asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñetti fan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul talaata ju nekk nag dees cee tere wàccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bu dikkee dañuy ubbi wunti àjjana tëj wunti sawara jéng saytaane yi xadiis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida jaa ramadaanu futtixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu naar wa suffidati shayaatiin rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar yu toftal fukki saa, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar yu toftal fukki saa, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal dara di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. waxtu dog bi juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin